amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. Macky Sall na teg lenga yi nànk organiser ay élections yu jaar yoon làmb ji yaatu ku bëgg sëgg bëre kuñ daan nga dem ñibbi say te xam naa ne bu ñu demee élection 2024 Sonko da koy gagné. est-ce que Sonko mi ngay wax na day gagné Sonko moomee jamono ji li tegu ci ndoddam daa bëri. Sonko plainte yi nga xam ne nga koy plainte dafa bëri. yan plainte Sonko ñaar bu dee. plainte yi bëri na de Sweet Beauté bi loolu occasion la woon bu ñu amoon rek far ñu naanee ko meew ñu luppee ko occasion la woon boo xam ne bëggoon nañ cee prox ndool pour tëj Sonko occasion bi def nañ ba ñëpp xam ne amatut léegi ñu am benn luy nuru plainte yi quoi mooy affaire Mame Mbaye Niang génn nañ ci waaw génn nañ ca loola foofu laa jëm de xam nga luy nuru plainte yi te mooy affaire Mame Mbaye Niang bi waaw luy nuru plainte yi boo xam ne affaire Mame Mbaye Niang bi la te loolu noonu day mel ne rek bu doon match de football ay saar day bëgg a xewee sax waaw kay bu doon match de football day mel ne penalty ba nga xam ne dañoo dem VAR nga xam ne ñoom ñoo ci xot nen te ñun ñi nga xam ne ñooy adversaire bi wax nañ leen ne penalty amul instant occasion bañ rate woon ci contre attaque ba te mooy Sweet Beauté xalaatutuñ ko sax mais ñoo ngi xool fii te fii VAR bi instant dafa ful dara leeragut fii VAR bi dafa ful dara leeragut